mbokki Jolof 221 ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax fii ci télé bu mag bi wéy leen di abonné tey partagé ni ngeen ko bëggee rek noonee lañ koy defee tey nag warati nañ ba gisal leen benn kilifa goo xam ne ñaankatu yàlla sunu borom la waaye borom kurus la kooku kan la moo di Dieng Saala Baye kooku tey moom lañ seet si fii si HLM Grand Yoff bëgg sikk ak moom si waxtaanu xam-xam waaye ci révélation ci comme ni ñu koy defee waaye nag si wërsëg wi nga xamante ne ni nee naa la am na yoo bagage yoo xam ne yor na ko yoo xam ne boo koy laal moom wërsëg day ñëwee gauche day ñëwee droite waaye mooy borom Bayre Njaay bi ndax ñu bëri miin nañ ko ci télé bi mooy ci Bayre Njaay tax ñu gën ko miin borom kurus gi ñoo ngi lay nuyu te di la siyaar te di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax te di la dalal fii ci sunu chaîne bii nga xamante ni mooy Jolof 221. waa Rasoul maa ngi lay nuyu di nuyu mbokk internet Jolof 221 yëpp képp koo xam ne yaa ngi suivre émission bi ak télé bi rek ñu ngi lay nuyu di la ziare te di la ndokkeel bu baax a baax bañ dugg si waxtaan bi bisimilah. incha allah daa mel ni nag waxtaan bi tey sëñ bi nar na neex dinañ waxtaanee xam-xam li nga xamante ni mooy xam-xam ndax ku ne Dieng Saala Baye rek xam ne ku yàlla may la ci wàllum xalima mooy borom xalima gi nga xamante ni ñëpp a ko naw ci wàllum xalimaam lu mu ci bind rek moom tôt ou tard di nga ko gis waaye loolee ca kanam la. sëñ bi tey balaa ñuy commencé émission bi dama bëgg ñi njëkkee ko ci wàllum seet sëñ bi yan xeetu seet ñoo am ci wàllum ñaan yàlla. waaw Rasoul maa ngi lay ziar bu baax yaa ngi ma posé question boo xam ne yaakaar naa ne mooy baasu ñaan yàlla mooy consultation. olof di ko wax seet. fekkee arab ñu ne ko listixaar. loolu mooy baasu ñaan yàlla képp koo xam ne mënoo seet su boo nga teg sa kurus te dem toogi. képp koo xam ne da ngay ñaan yàlla te mënoo seetal doomu aadama bi mënoo kurus. seet nag ñun. yàlla daf ñu si xaasal. yàlla daf ñu si xaasal képp koo xam ne jëflante nañ ak yow si mbirum seet. ba nga juddoo sa ndey ak sa baay ba penceem yàlla lu ñu lay wax mbindeef du la ko wax. allahu akbar amul kenn koo xam ne danañ jëflante ñun ak yow si seet ñu pere nga ne gisoo ma amul ba penceem yàlla te du am. allahu akbar dinañ la wax tey suba ak ginnaaw suba. wax la sarax yoo xam ne moom la sarawaan méngóog wax la sarax yoo xam ne mooy defar say mbir boo ko defee léegi bal bi tàkk. allahu akbar ñi may seetaan xam nañ ñu suñ diggantey seet képp koo xam ne seetal nañ la. amul kenn koo xam ne danañ la seetal. nga taxaw ne gisuñ la ba péncam yàlla nag te du am. loolu ñun ñoo ko wax. allahu akbar boo déggee ni muy waxee ni nga xam ne daa ànd ak xadar ndax seet dama ko laal muy point mais sëñ bi yow yan xeetu seet ngay seetee. Rasoul seet yi may seetee yëpp bu ma toogoon fii du ko wax. xejul si émission bi. waaye ñun seetu kësfu la ñuy seet. kësfu mooy lan. kësfu waaw mooy tey jàkkaar na Rasoul mi rek xam li war si moom. allahu akbar damay faral di wax ne seet. allo sëñ bi dama bëgg nga seetal ma. waaw nga ne ko looy liggéey ak noo tudd ak. waaw foo dëkk ak seen kër ñaata ni nga fa. loolu du seet te xel la. allah nit ki bu la waxee turu yaayam wax la turu baayam wax la lu muy liggéey. waaw am nga sukkandiku foo mën a wax di. dëgg la ñun képp koo xam ne dañuy seete yow allo sëñ bi damaa bëgg seet noo tudd diw noo sant point barre. allah lu loolu sa turu yaay ak foo dëkk ak looy liggéey ak suñ yoon nekkut si. noo tudd diw laa tudd noo sant nii laa sant ñu seetal la wax la loo xam ne mbindeef du la ko wax ba péncam yàlla. allahu akbar mbindeef du la ko wax. yenn saa yi nga gis koo xam ne téléphone naan la man nit mënut maa gis waaye yàlla dimbale na ma lu dul maandu ak suturaay doomu aadama parce que yàlla moo ne laa yaxlamu xaybu illallah mbirum xaybu yàlla moo ko moom képp koo xam ne yàlla wan na la ko nang si ànd ak maandu ak ragal yàlla taqullaha waaye danañ jàkkaarloo nit sax yàlla wan ñu si ay mbiram carrément lu leer nañ waaye tamit dañuy dawal uñji mbóot buñ undi mbóotu daamul wala suñ yoon nekkut si jàkkaarloo nit ki rek xam tayam xam démbam xam difficulté yu nekk mais sa yoon nekkul ko doo ko wax. allahu akbar waaye képp koo xam ne da nga ñu woo seet. soxlawuñ sa turu yaay soxlawuñ looy liggéey ak. waaw soxlawuñ fooy dëkk da ngay gis yenn saa yi kii seetal nit naan ko nit ku xonk seen kër ak nit ku gàtt ku du si yoonam. dëgg la de du yoonam nekk si wax ko problème am li nga xam ne moo tax. moo ko yëkkati la seet ma. wax ko lu muy dégg mu ne la waaw dëgg la bu du dëgg mu ne du dëgg. dëgg la de ñun noonu la ñuy seetee képp koo xam ne. seet yu ñuy seet nag ñun dañuy seet si kurus. waaw dañuy seet si ndox. dañuy seet si ramli. dañuy seet si alluwa. lépp xeetu seet yoo xam ne doomu aadama indi na ko rek ñun mën nañ la si seetal waaye bu si gën a dagan. mooy suñ kurus la ñuy seetee wala jàkkaarloog jëmmi doomu aadama gi suñ ñeent ba di la wax ba do nga doyal. allahu akbar wala nga ne ñu tàllal sa loxo ñu wax la ba nga doyal ñun duñ seetal nit seet ba pare mu naan la jeex na. képp koy seetal nga seet ba pare. mu ne la seet bi jeex na gisoo ko. parce que am na lu mu doon xaar. am na lu muy xaar dëgg la sëñ bi. képp koo seetal ba pare mu ne seet bi jeex na loolu mooy seet bi. nit boo ko seetalee ba gis ko bala ngay pare la lay dagg. dëgg la te amul kenn ku ñuy seetal ba pare mu ne ñu
loolu foofu la seet bi yem ba pencam yàlla te ñu ñuy seetaan si internet bi xam nañ loolu macha allah dëgg wax dëgg fa neex yàlla lii mooy seet gu wér boo gisee nit ki di ko wax rek da ngay xam ne kii il est en l'aise si li muy wax macha allah sëñ bi est-ce que nit mën nañ ko ñaanal te duñ ko seetal jégal ma sama ëbbali nag amul solo dëgg la da ngaa sonn ñu may seetaan nañ ma jéggal dëgg la macha allah nik mën nañ ko ñaanal te duñ ko seetal waaye ñaan gi mën naa nangu léegi suba mu nekkat si ay difficulté ñaan gi mën naa baax sax te waa ji du ko gis borom du ko gis parce que seetu mooy baasu liggéey waaw tey yow mi nii tey nga feebar suba nga feebar gannaaw suba nga feebar nga dem hôpital ñu jox la ay prévision calmer la waaw di nga calmer mais y a 2 jours da ngay feebaraat da ngay ñëwaat dëgg la lan mooy tax nga mucc si feebar bi faaw ñu xam lan moo aral jafe-jafe yi lan moo indi feebar bi lan moo lay métti suñ ko xamee ba pare pour faj ko nag dafay yomb dëgg la loolu la nag kon doomu aadama bu ñëwee si yow ak problème bi mu njëkk am li njëkk si liggéey bi mooy seet ko xam problème bi lan moo ko waral bu dee sarax la nga wax ko bu dee kurus la nga wax ko bu dee lu muy moytu la nga wax ko loolu mooy tax ñun doomu aadama ñun de personnel waaw képp ku ñu mënta jëflante dinañ seet say mbir ba pare wax la tey suba ginnaaw suba fi nga jëm waaw ñun noonu la ñuy liggéey macha allah loolay liggéey ndaxte moom ndoo ko gisee ni muy waxee nii rek di nga xam ne waaye ñi ngi jéggulu dafa xaw a sonn nag ndax sëñ bi dañ kaa bett tey ñëw si këram ne ko faaw di nga def ak ñun émission moo tax yii nii ngeen ciy gis si biir lu mënta ñàkk la waaye nag ginnaaw bi ñu jógee ci wàllum seet sëñ bi dañuy ñëw si wàllum këyit dégg naa moom yow yaa ci mën ku yàlla bind sëñ bi naka ngay utalee nit ku nekk Europe këyit waa loolu rasul ñu sant yàlla lañ si am mbirum këyit képp koo xam ne ñu ngi jëflanteeg yow si mbirum këyit di jëflanteeg yow si mbirum këyit laa la wax de waaw koo xam ne dafa soxla mbir këyit ñu di ko lijjanti mu tëw sotti jarut ngay ñëw jarut ngay dem fenn woo ñu téléphone këyit laa bëgg réew nangam nga dog turu réew bi rek lañ soxla turu réew bi kanaa xamoon ne tey turu réew bi soo ko adatee mu ne la dëkk nangam la nga adat ko boole kaak turu yàlla bu ñuy wax latif boole kaak turu yàlla bu ñuy wax latif nga adat ko boole kaak turu yàlla bu ñuy wax latif waaw génnee sarax bi amul du ma ko liggéey juróom-ñaari fan te yow sa këyit bu génn danañ la wax jour ba mu war a génn allahu akbar nekkal foofu fukki at nekkal foofu ñaar fukki at waaye mbirum këyit suñ ci jëflante ñu ne réew nangam nga ba nga nekk te foofu nga mënta am këyit déposé ko téeméeri at nañ yàq sax sa casier judiciaire ba yow nee nañ mënatoo am këyit waaw suñ ci jëflante mën na la lii mooy sarax bi lii mooy kii soo ko génne balaa yàgg dara nga woote waat na am na këyit te ñi ma siy jëflanteeg si mbirum këyit ñu ngi may seetaan képp koo xam ne jëflante naak si yow mbirum këyit te gisoo résultat man ngaa génn si commentaire yi vidéo bi bii dugg bul tëj benn commentaire tijjil commentaire yëpp laay tijji kay sëñ bi kooku kay moom na ci sa xel daal bu baax ku wax ko négatif wallaay azim képp koo xam ne dañoo jëflante si mbirum këyit te gisoo ko génnal nga wax ko te du am ba pencam yàlla macha allah waaye ki nga xamante ni dafa nekk Sénégal bëgg a tukki maanaam yor passeport am ne sëñ bi damaa bëgg a dem réew sàngam nooy di jëflante kooku jéggulu waat de ñu ngi jéggulu mbokk yi yaa ngi dégg waaw mooy xoromu émission bi jéggale ma nag yéen ñoo amul solo sonn ay fan yu bari nelaw amul solo mooy xoromu mooy xoromu émission bi mooy xoromu émission bi képp koo xam ne da nga bëgg a tukki duñ la si laaj dara tant que gisoo résultat sa visa génnul képp koo xam ne dafa nekk Sénégal bëgg a tukki waaw rasul réew mi dafa métti trop ndaw ñi man xawma si dara nag ndaw ñaag naan seen yaakaar dafa tas gis naa leen ñi xëccoo fële waaw képp koo xam ne da nga bëgg a tukki suñ ci jëflante ma seeta la nga ne ma réew nangam laa bëgg a réew waaw laa bëgg a dem suñ ci jëflante doo fay daram tànk gisoo en tout cas naa xam réew bi seet ko xam saraxu réew yooyu waaw xam xuddaam bi génnee ko suñ génnee sarax bi waaw nga photo sa passeport yónnee ma ko wala nga indil ma ko ma liggéey si lu ma si liggéey 3 jours waaw waxuma la États-Unis nga ma wax nga bëgg a dem de waxuma la France nga wax nga bëgg a dem de waaye passeport boobu amul ambassade bu muy dugg te duñ ko may visa allahu akbar passeport boobu noonu amul ambassade bu muy dugg te duñ ko may visa ba péncam yàlla nag macha allah wala ma répétaat ko laa ilaha illallah sëñ bi leer na naa ñi voilà leer na naa ñi sant nañ ci yàlla miy góor miy jigéen macha allah waaw macha allah waa ci wàllum tukki moom daanaka xel dalati na waaye nag sëñ bi luñ mënta ñàkk faa mu am sëñ bi il faut ñu dugg ñun ak yow ci wàllum li nga xamante ni mooy Bayra Ndiaye ñi ngi jégaluwaat ndax émission bi nar na neex parce que sëñ baa ngi ëbbali rek daa ngi ji nelaw waaye sëñ bi Bayra Ndiaye lañ bëggoon ñu waxtaan si ndax ku ne xam na sa diggante ak son bu télécom sëñ bi Bayra Ndiaye lañ bëggoon xam noo koy defee waa loolu sant yàlla rek lañu si yàlla may
mbirum bayra maa ngi nuyu sama xarit Soin bu Télécom. waaw waaye ñi ma siy jëflanteeg sax ñu ëpp Soin bu. ñu siy jëflanteeg noonu te ay civil lañ. allahu akbar. képp koo xam ne dañuy liggéey si mbirum bayra njaay nga yor place. waaw place ba doxut. wala laasim luñ ciy liggéey. boole kaak saar bu ñuy wax soro isa waqaati. bax du kulu aye ñu dugal si nangam ak nangam. boole kaak meewu nangam lii yow yaa koy sangoo lii ñu jox la ko nga suul ko sa place ba. waaw place boobu boo doon jaay 10 000 francs par jour di nga jaay 500 000 par jour. allahu akbar. parce que nit defal ko bayra jaay. waaw mi xëy daan jaay 10 000 xëy di jaay 15 000 jaayut ba léegi bayra ba ñëwut. dëgg la bayra ba daf ko war a triple daf ko war a gis gisaat ko. waaw dëgg la de. bayra njaay ñun képp kuñ ci la bayra njaay damay wax ne lu si njëkk. mooy doomu aadama bi. waaw sooy defar nit bayra njaay. waaw képp kuñ lay defaral bayra njaay defar la ko si place ba jël ko suul ko si place ba. waaw place ba mën naa bëri nit ñi di dugg di génn waaye duñ jënd. duñ jënd. ñun liñ soxla. bayra njaay bu ñu voilà def jëmm ji yow mi koy jaay. waaw la ñuy def foofu liggéey ba. dëgg la même nit ñi buñ ñëwut si place yenn saa yi nga gis koo xam ne. place am bu fa nit duggee. waaw bala faa nit di duggaat. problème la kenn problème la. waaw waaye day xëy suba ba ngoon di jaay. di jaay ngay gis nit ñoo xam ne place bi dañuy dugg as-24. waaw waaye yaa leen di jëndal ndox jëndal leen añ. waaw jëndal leen lekk jaayoo dara. jaayoo dara. loolu nag képp kuñ liggéey ak bayra njaay waxuma la. bayra bi si sa jëmm ji lañ koy def. allahu akbar. nit ñi ñoo lay gis di la bëgg di la yéene seen alal. da ngay gis ku nekk ba bitim réew. waaw li muy jënd am na foofu te foofu la gën a yombee mu ne man maa ngi préféré dem jëndee ko si rasul. allahu akbar. loolu nag bayra moo xëy def sa yaram bi bayra am kii te luñ ciy liggéey lu si ëpp. waaw am na jaaru bu ñuy wax jaaru foqati ñu ngi ko tuddee sirru dunya lañ ko liggéey. sirru dunya jaaru boobu ñu ngi ko liggéey juróom-ñaari turu yàlla yi nga xamante ni lañ bind si alquran juróom-ñaari turu yàlla. waaw bokk na si. ñëpp xam nañ yaa salaamu si lu muy dox. dëgg la. lasaraar kat yëpp xam nañ xaaru lu muy dox. waaw lasaraar kat yëpp xam nañ wahaabu lu muy dox. dëgg la. lasaraar kat yëpp xam nañ razaqu si lu muy dox. dëgg la. lasaraar kat yëpp xam nañ fattaaxu si lu muy dox. dëgg la. ñu tëjee ko ñaari aaya yi. allahu taxfulu sin. allahu taxfulu sun allahu xaysun taysun. ñu tuddee ko faateel kitaab te lasaraar kat yëpp jàngkat yëpp nangu nañ ne secret xaalis bu gën a gaaw si faateeru kitaab la. wallaahi loolu la ñuy liggéey jaaru boobu suñ ko defee. maanaam kii nga nekk ak moom mu ñëw sa place ngir xool sax dina jënd bala muy dem. allahu akbar. loolu moo tax dugg di seet rek jënd. dugg di seet wala ngir dañ kumba sax dina jënd loolu la ñuy wax siru dunya. da nga gis yenn saa yi nit dugg si place jënd dara ba pare dem seen kër teg ne waaw man li ma jënd pour la soxla lu ma koy doyee dëgg la. loolu la nag rasul naa la xam léegi ñun garab yu ñu liggéeyuñ garab yoo xam ne dañ la koy jox naan la ñaari fan ñetti fan di nga gis résultat juróom-ñaari fan incha allah bu neexee yàlla déedéet nooy liggéey sëñ bi laal léegi gis léegi def gis luñ la jox ne la lii pour xaalis la boo ko laalee léegi nii tey jot 10 heures waaw balaa midi nga xam ne am na loo laal far fos allahu akbar lii nag moom mooy def gis lépp loo xam ne jox nañ la ko ne la lii pour protection la kaaraange la waaw ku feebar la waaw boo ko laalee léegi sangu léegi tëdd yeewu boo xam ne boo yeewoo di nga xam ne am na lu nekkoon seeram te macha allah sëñ yooyu ngeen di gis mooy Dieng Saala Baye ku jox àq liggéeyam la loolu man maa koy seede ndax toog nañ ci buntu kër gi lu mat 1 heure de temps di ko xaar mu nekk ci wàllum yóbbu livreur yeeg ne ci wàllum bind ak yi nekk ci affaire yooyu noonu wax dëgg fa neex yàlla ku jox àqam lii di liggéeyam bi waaye sëñ bi dafa mel ni lasraar léegi muy ñaan yàlla dafa am ñoo xam ne dañ ci dugg ñoo xam ne ñu si bokkul lañ parce que fi mu toll ni daal affaire yi carte gi jaxasoo na daal man comprendre turuma waaw rasul métier boo gis waaw am na ñu si nekk te bokkuñ si moo xam journaliste ak nangam loolu nag ñoon seen yoon la seen diggante ak seen borom la man suma sama yoon nekkul waaye lépp lu ma intéressé man sama liggéey lu si njëkk mooy taqullaha wa yuallimukum macha allah naa ragal yàlla si sama xam-xam ba du ma si lor doomu aadama naa ragal yàlla sama xam-xam ba du ma ko puukaréew ngir nax si nit ñi lekk si la ilaha illallah lépp lu may liggéey parce que fii nga ma fekk këru daara la man dama yor daara sëriñ daara la waaw yor ay xale yoo xam ne dama leen di yar si diine yor leen si jikko bu rafet jomm naa di def wala wax loo xam ne dañ ma si xeebe wala ëllëg tey bu ma gisoon xale yi di ko def ma tere ko ba péncam yàlla du am wallahi lazim waaye képp koo xam ne ñiy jëflanteeg man si lasaraar maay sëriñ boo xam ne awma var si internet déedéet maay sëriñ boo xam ne awma plaignant déedéet As24 fu ma neex jaar As24 nig wooma ma jël la wallahi lazim képp koo xam ne encaissé nga suñ xaalis bagage dina ñëw si yow macha allah amul kenn koo xam ne jot na waxtaan nañ da ba déggoo ñun liggéey bi toog une semaine te bagage bi yegg si yow amul ba péncam yàlla macha allah képp ku jëflanteeg ñun say bagage di nga si jot macha allah
lii mooy nag ñu dénk ko suñu borom subhaanahu wa taala te lépp lu ñuy liggéey ñu ngi si jiital ragal yàlla ak ngëm yàlla macha allah loolu lañ siy jiital moment yu nekk wala jamono ju nekk moo tax yàlla ñu suturaal ba lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey rek yàlla dañu si defal ndam alhamdulilah macha allah waaw loolu sant nañ si yàlla bu baax nit du ñëw si man ba pare wëlbati ko waat ne rasul ki ngeen ma boole bu pencam yàlla du am wallahi azim voilà macha allah waaye sëñ bi si wàllum faj rab parce que fi mu toll nii koo gis mu ne la day faj rab sëñ bi rab nes ko fajee nan la ñuy fajee rab waaw mbirum rab yomb na yombul su ma ne yomb na mooy soo ko mënee yomb na waaye boo ko mënu da ngay téeli ba rey sa bopp boo ko mënu da ngay téeli ba lor sa njaboot ñun rab nuñ koy fajee dëgg la tàng bay bëgg dëgg la ñun rab niñ koy fajee rasul liñ ciy wax lu leer naññ la te képp koo xam ne jëflante nañ ci gisoo luñ la wax génnaatal nga wax man sama wax samay témoignage lenn la képp koo xam ne li nga dégg ba nga fi ñëwee gisoo ko génnal nga wax ko cooli fay mu jeex takk dëgg la mbirum rab luñ ci liggéey ñu ngi koy liggéey si saaru qul uhiya ilayya annahu stamaa nafaru min al jinni la ñuy liggéey loolu képp koo xam ne rab dala sonal rab daaneel la ngay yuuxu di waxtu bu ñëwee si ñun wala man ma ñëw ma gis ko nii wala ñu woo ma ko téléphone balaa juróomi minute ma defaat ko nit normal juróomi minute laa si may loolu yaakaar naa ne ñi may seetaan ba fulbe ba murtani ba fu nekk si àddina bi ñu ngi may seetaan am nañ ci témoignage mi benn boobu koo xam ne nag dafay dëkk rab bi ànd ak moom ku mu nekk ak ba sa diggante seen diggante yàqu ku mu àndandoog mu yàqu nit ñi di ko moom waaw mën ta xam ay mbiram lan la suñ ko fajee benn fan saafara bu ñu lay jox ne la sangoo ko fi nga ko taxaw sangoo ko ngay sant ne rab baa ngi génn sa yaram ba jeex takk allahu ñu jox la traitement bi juróom-ñaari fan rab bi du duggaat sa jëm ba péncam yàlla allahu akbar waaw macha allah sëñ bi waaye sëñ bi tamit si wàllum xalwatu il faut ñu dugg fa ndax émission bi moom yaakaar naa ni neex na yaa ngi ëbbali rek sëñ bi ngeen baal ñu sëñ bi dafa xaw a sonn waaye sëñ bi si wàllum xalwatu naka ngay defee yow say xalwatu ku ñëwoon ne la sëñ ma damaa bëgg nga dugal ma xalwatu ak xalwatu lan mooy njëriñu xalwatu rasul xam naa point boobu dañ koy aj ba beneen émission déedéet sëñ bi dañ ci ñamal ñi si 2 minutes rek mbirum xalwa waaw tey mooy base doomu aadama mais xalwa duñ ko defar n'importe quel nit n'importe quelle personne xam nga yow mi yaa ngi si mbedd mi di marchand ambulant ñoo ne dañ nañ la defal xalwa wala yaa ngi liggéey sa liggéey doxagut 100% nga ne nañ la defal xalwa tey dèjà bu ñu la waxee saraxu xalwa bi rek yaakaar naa matut sa nàngam xalwa liñ koy liggéey mooy xam ne koo xam ne mu ngi xëccoo benn ndombal tànk bu rëy wala commerçant boo xam ne di xëccoo benn projet wala koo xam ne benn homme d'affaires la am benn ay difficulté xamut nuñ koy dindee mu ñaan lu ba sonn gisul résultat kooku buñ ñëwee lu ñuy jëflante ñun buñ ko xëyee xalwa bi la ñuy wàccee xalwa boobu ñu ngi koy liggéey ñaari tur yii ñu ngi koy liggéey si buntu alamtara du ko liggéeyee jeexalee ko si buntu tabat yaddaa parce que kooku si xeex la mooy ku nekk si ay difficulté waaye nag fu ñu koy liggéey si digg bi rawaan ñu ngi koy liggéey hasbunallahu wa ni'mal wakiil waaye loolu suñ ci liggéey ba pare génnee sarax bi àddina bi yëpp Sénégal yëpp buñ xeexoon taxaw di la xeex ngir daaneel la wala ngir yàqal la wala tax ñu dem ba signé sa këyit na yow dañ lay yàqal si lii dañ lay génnee si lii suñ si jëflante ba péncam yàlla du am sa dossier nit dootul ko laal allahu akbar waaye xalwa nag bëgguma ñu sori si nañ dal si beneen waaw baax na sëñ bi bëggul ñu sori ci xalwatu ba tax na noonu la ñuy def daal di génn ci wàllum xalwatu ndax xalwatu moom yaakaar nañ ne nit ñi dañ koy wax rek yaakaar ne lu yomb la waaye xalwatu nekk lu yomb te am na si xalwa yoo xam ne tamit pour taxal doomu aadama la pour taal nit ki waaw loolu ñu ngi koy liggéeyee am na lu ñu ci liggéey ay tur bëgguma tudd tur yi fii waaye loolu boobu lépp loo xam ne liggéey nañ ko si xalwa boobu damay ragal si mbirum wërsëg damay ragal wërsëg wi nga narewoon a dundee barsak yàlla indil la ko léegi indil la ko si kaw suuf dar xan wa maxriban min xaaf ila xaaf fu nekk wërsëg dina fa jógee allahu akbar loolu moom xalwatu ruuxaani la allahu akbar waaye yooyu nag moom xalwa dafa métti liggéey moo tax xam naa ne bëgguma si communiquer daal parce que dafa métti liggéey daa métti liggéey daal man nga si communiquer te amul ñu ko waaw sëñ bi ñun borom butigu mbagg yi dañuy defaral xalwatu waay baax na sëñ bi macha allah bëggul sori ci xalwatu ba tax na tamit noonu la ñu génnee waat rek sëñ bi si wàllum tur ki nga xam ne dafa nekk ci Sénégal bëgg tur wala nekk di way wala nekk ci mbir daal bëgg tur ki nga xam ne dafa bëgg tur naka ngay jëflanteeg moom waaw rasul loolu luñ ciy liggéey si tur doomu aadama boo xam ne dafa bëgg ay turam tàkk bidiwam tàkk leer nañ loolu ñu ngi koy liggéey saaru Yusuf saaru Yusufa
waaye baax da kulu ay ñu dugal fa nangam ak nangam. fépp foo xam ne Youssouf dafa nekkoon ñu génnee Youssouf ba dugal fa sa tur. Baadu. damay ragal loolu du ma ko jox nit ñaari at. du ma ko jox nit ñaari yoon si at bi képp ku ma koy jox dinaa la wan kii bi. vidéo bi waaw at ba at benn yoon laa ko si liggéey te du ma la si jox lu passé 1 litre. ku dof lu ba laal ko lu passé 1 litre wala sangu si lu passé juróom-ñaari fat si at bi. waaw walaay di nga dem keso wala boo demul koso problème yaag coow bi nu mu lay toppee. waaw coow lu duggee dem si nangam. allahu akbar loolu suñ ko liggéey Youssouf luñ ci dugal an naasuwul jinni yàlla dina la tàggatal doomu aadama tàggatal la jinne tàggatal la rawaan tàggatal la xuddaam waaye nag tàggatu leen mu topp la rek nga leen di jëriñ waaye ñoom ñooy ñëw di la jëriñ seen alal seen xam-xam seen am-am seen am-am loolu la ñuy wax mbooloo mu lay jëriñ mbooloo mu lay jëriñ loolu suñ ko si liggéeyal naa ko fi benn woykat bi doog a génn bees bu suma tut moom bu seetaanee émission bi xam na moom waaye dafay taxaw nit ñi naan xale bu ndaw bi fan la jëlee mbooloo mi te da ngay dégg ñenn ñi sax naan pourtant lu muy woy neexut lu muy def neexut kenn xamul li muy wax sama xel a ngi bëgg a ñëw de yaa ngi dégg waaye garaaw nañ bàyyi noonu yaa ngi dégg waaw yàlla baax na daal waaw baane macha allah waaye sëñ bi nag ginnaaw dugg nañ ci wàllum xalwatu dugg nañ ci wàllum bayre dugg nañ ci wàllum siiw dugg nañ ci wàllum bayre njaay waaye sëñ bi fa ma jëm xam nga fa ma jëmam xaalis sëñ bi muy fi mu toll nii réew mi sëñ bi ñëpp a soxla xaalis sëñ bi bayre xaalis wala naka la ñuy def nit ki ba mu am alal loolu jël naa ko si am bi tey butéel yi may joxe waaw butéel yi xam nga mu ngi koy jël bu baax waaw mu ngi koy jël waaw butéel yi yaa ngi dégg nii butéel yi may joxe waaw laal léegi mos léegi la laal léegi mos léegi allah tey jii nii boo doon ñibbi ma may la si toq ne la raayool waaw boo demee bala ngaa tëdd si guddi gi di nga mos sëñ bi damay raayoo de am far fos la sëñ bi kii duma ci raayoo dama ciy sangoo dama la si may keneen dama ciy sangoo de man ak sama caméraman bi képp koo xam ne da ngay dox say mbir da ngay liggéey waaw wala ngay business say mbir doxut waaw man maa ko wax ku ma ko si jox waaw nga xëy laal ko waxuma la ñaari fan ñetti fan jour ba nga ko laal gisoo si résultat ñëwaatal ma may la bitoo bi delloo la sa xaalis allahu akbar ba nga fii ñëw nga wax ma paasu taxi bi ñaata ma delloo la ko allahu akbar jarut ma si sori sëñ bi si mbirum am macha allah lii daal moom mooy lu wóor waaye jàppal ne sëñ bi du ma ñibbi te yóbbu ma ci butéel li ñaar wala ñett man bu nit ñi di raayoo man damay sango waaye sëñ bi macha allah daanaka temps baa ngi xëcc di jëm si jeex waaye sëñ bi tey man bëggoon naa sa jaaro yi ngay defar bëggoon naa nga may ñi si tuuti rek maa la ko ñaan nga xam ne duñ fa yàgg ci wàllum jaaro yeeg yooyu noonu incha allahu rabbi nga may ñi si wàllum jaaro yeeg yooyu noonu ñu mën ci laal waaw jaaru yi li ma si waxoon mooy comme li ma si wax rek moom laa wax si mbirum am xam naa répété waat la rek waaw jaaru bi si lépp lay dox xam na si lépp lay dox lépp bàyyiwul dara waaw juróom-ñaari turu yàlla yi nga ko liggéey képp ku gis juróom-ñaari turu yàlla yooyu rek xam nga ne jaaru bi doxul si coma allahu akbar waaye jaaru bi kii nit du ko takk laa la wax de nit du ko takk nit du takk jaaru bi juróom-ñaari fan wala juróom-ñeent fan waxuma la yow de waaw waaye ñi nga dëkk ak gis sa am ba ne kii lan la loolu mën maa ko wax allahu akbar xam nga yenn saa yi nga gis ñu naan ma sëriñ bi yow lan moo tax doo direct lan moo tax doo def live waaw man liggéey yi yëpp sama nan laa koy booleeg def live mënul nekk de di nekk si te internet bi def dara yenn saa yi nga gis sëriñ boo xam ne naan laan damay joxe secret xaalis waaw ku ko def di nga am nangam te yow connexion booy connecté woo sax dañ la ko may amoo ko booy joxe secret xaalis nag war naa feeñ ci yow nga mos dara nga mos waaw dëgg la de waaye jaaru yii waaw waxuma yow miñ ko yow mu góorgóorlu ba am ko sa wërsëg de waaye ñi nga dëkk ak sax ñooy xam ne kii am na ci lu mu nekk fan yi allahu akbar waaw loolu moom far fos la waaw macha allah ki ngeen toogal ni moom mooy Dieng Saala Baye nga xam ne Baye Niass rek lay nooyee macha allah xam-xam bu yaatu la bu ngeen ko déggee muy wax rek nga xam ne xam-xam la waaye sëñ bi duñ génn tamit foofu noonu te dugguñ ci wàllum fay coow ki nga xam ne dafa def tooxi doon wala coow li bëri ci moom sëñ bi naka ngay fayee coow kooku noonu waaw mbirum fay coow rasul luñ ci liggéey bëri na barki Demba Ndiaye wala semaine ba la ñu génn am naa si benn cas boo xam ne mu ngi ba États-Unis te presque signé woon nañ ay këyitam ba pare pour delloo si ko
waaye luñ ci liggéey si ñun ak moom bañ waxee ba déggoo luñ ci liggéey. waaw bañ ci liggéey pare def ko si ndox. jël boole kaak meew jël meew moom def si téere bi. waaw di ko baxal ko ba ndox mi ñeer ba saafara bi ñeer. waaw ba pencam yàlla coolool nit dootu si wax. am na beneen boo xam ne dañ koy yóbbu ba si digg ali boo fi nekkee gas pax ba mu xóot. waaw dugal si ay matt taal matt bi ne la duggal nga dugg xëppoo saafara bi mu fay. waaw ba pencam yàlla coolool moo xam coowu këyit la coowu suuf la coowu sàcc la coow détournement la ak coow lu mënta nekk ba pencam yàlla nit du ko tuddati. waaye loolu gën ta dee. waaw lu gën a dee sëñ bi. boo xam ne amul bind amul dara loolu liggéey bi ñu la loolu la ñuy wax zulmaniya. loolu la ñuy wax zulmaniya. waaw loolu da ngay dem ba armeel rek armeel nga koy liggéey bàmmeel boo xam ne gas nañ ko pare te kenn tëddalugul fa nangam. waaw nga am loo fa liggéey rek teg. waaw gars yi ñoo fexe teg fa néew ba. coow loolu ku ko laalati ñëw bu ko bar sàq. doo gis yenn saa yi nit yëkkati benn coow ñu topp nit coow bi toog ñu toppoon coow ba yëpp commencé am difficulté ñii di dee ñii di feebar. dëgg la ñi seen biir di rëy. mbirum coow moom amul lu ma si wax loolu kese nañ tëj poté. waaye sëñ bi tey balaa ñuy wax loolu nañ dugg ci wàllum noob ndax sëñ bi sëy yi nga xamante ne nii dañ koy takk def ci ay millions ñaari fan ñett ñu ne la sëy ba tas na sëñ bi wàllum loolu noob googu noo koy liggéeyee. waaye li ma si njëkk a wax. mooy noobu 24 heures bi. noobu 24 heures waaw. waaye boobu nit ñi ñu muñ ko song parce que dafa bëri fulus baa bëri. waaw xaalis bi. waaw noobu 24 heures bi. waaye képp koo xam ne sa jëkkër dala dem. waaw wala sa jabar dafa dem. atta saaga la sax ne suñ diggante c'est fini. c'est fini waaw jeex na yenn saa yi nga gis ko xul ak yow sama diggante yow jeex na. su ma àndaat ak yow rek nga xam ne santuma diw. nañ ma woowee xaj. waaw ñooñu laa soxla ku la saaga wala koo xam ne da nga ko reyal. waaw nopp bu ma si liggéey tarjumaan bi liñ ci bind. donte kii dafa rey sa yaay wala mu saaga sa baay sax. waaw saaga sa baay boo ko liggéeyee loolu carrément. waaw dafay ñëwaat si yow far fos. ki saaga sa baay nobu 24 heures bi luñ ciy liggéey. waaw nobu 24 heures bi luñ ciy liggéey rasul. waaw ñu ngi koy liggéey wa alqaytu alayka mahabbata minni. waaw ak fa buyta lasi kafar. waaw ak allahu jaameo waduudu. xaaru juróom ñee tur yàlla yooyu lañ koy booleeg liggéey ko. ut àllo wa xànjar am luñ ci bind pere jox ko. jël àllo bi teg ko si taal bi wirde ko. fuñ toog di ko wirde waxuma la de damay wax 24 heures puis rafetal waaye fuñ toog di ko wirde. balaa wirde bi jeex nga am li nga bëgg bal bi tàkk. te képp koo xam ne ñu ngi jëflante ñun ak yow si nobu 24 heures bi. waaw nobu 24 heures bi laa wax te def nañ ko 24 heures gisoo résultat wax ko ñi ma si jëflanteeg par jour bëri na. allahu akbar. loolu bu jeexee nag am na yeneen nob yoo xam ne nobu 24 heures maanaam daal li nga bëgg si rasul mi. waaw li nga bëgg sa jëkkër li nga bëgg sa nangam. waaw est-ce que xam na ne am na nob yu may liggéey rasul su ma si xolut sama digganteeg sama borom. waaw kooku dina la topp ba nga foog ne àdduna. yow rek yaa si nekk doomu aadama. du yaayam du baayam du magam du rakkam du xaritam léppam yow la. allahu akbar. waaw loolu am na. ñu koy liggéey si naat. waaw. allahu akbar. waaw xam-xam am na de rasul. wallahi azim feeñ na. am na de xaqan. te ñi may jëflante xam nañ ko. bugguma sax di wax dafa xaw a sonn. macha allah alhamdulilah ah. sëñ bi macha allah kontaan nañ ci seet si léegi bu baax a baax a baax a baax ndax déggati nañ xam-xam. waaye dee leen ko koj rek fii incha allahu rabbi ndax sëñ bi moom incha allah di temps bëriwul nag waaye dinañ faral incha allahu rabbi di ko ci seet si waaye sëñ bi looy tàggootoo ci Jolof 221. waaw maa ngi sant waa Jolof 221 yëpp. xawoon naa sonn lool waaye comme sama nit ñi moom. bu ngeen ma ñaanee la yàlla lenn. dinaa leen ko may. macha allah yàlla tax moo tax kontaan naa bu baax a baax a baax si émission bi. macha allah waaye tamit di ñaax internet yi ñu ñëw abonné si télé bi te partagé mu gën a yaatu. macha allah xam ne ne léegi Dieng Saala fii la koy defee. fii lay xoyam xoyam incha allahu rabbi te tawfeex rek. soxla bu waaye mënta indi boo ñëwee dañ koy faj. ñun daal suñu liggéey lenn la. mooy soxla doomu aadama. macha allah waaye du ma liggéey carte nag lépp loo xam ne dafa xaraam. lu jëm si carte. yu jëm si affaire lobby. liggéeyu ma ko ñu benn. macha allah macha allah mbokki jërë ngeen jëf amoon nañ kontante bu baax a baax a baax di leen dëgtal Dieng Saala Baye nee naa la jëmm la joo xam ne Baye Niass moo nekk ci xolam boo ne ko jàkk rek day feeñ ci jëfam day feeñ ci waxam Dieng Saala moom lañ amoon mbégte doon leen bégtal ak moom wax dëgg yàlla macha allah wéy leen di abonné ci chaîne bi tey partagé incha allah rabbi ba beneen yoon ci beneen numéro ci Jolof 221 jaa ngeen jëf.